عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون الكرام، نحن هنا لا للنيابة، وإنما في انتظار الأمر وتنفيذه من والدنا وشيخنا الشيخ صالح مبكي. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هذا اليوم الذي هو يوم مجل توبة، أي بالعربية يوم تعظيم حرمات الله وشكر الله. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. وقال: اعملوا آل داود الشكر. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إذن فهذا اليوم يوم الشكر ويوم تعظيم حرمات الله. فهنيئا لكم أيها المريدون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المسلمون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المواطنون بيوم التعظيم وبيوم الشكر. فهنيئا لجميع من شاركونا في هذه الأفراح، في هذه الاحتفالات الميمونة. لقد أمرني الشيخ أن أكون هنا للاستقبال وللحفاوة لكل من هؤلاء المريدون الذين سمعوا دعوته للاحتفال بهذا اليوم ولبوا هذا النداء بأن جمعوا كل ما لديهم من الطاقات والإمكانيات رغم الصعوبات للحضور في هذا اليوم المبارك. وأمرني أيضا أن أشكر جميع الذين ساهموا وهم كثيرون في إنجاز هذه المهمة الكبرى التي أنيطت على عاتقه. kàddu yi dama ko jiital ngir ñi fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murid yi, terale ko Sénégal. moo tax ma bëgg kàddu gu ñu xam jiit fi. sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom. daf ma ne boo wootee ba ñëpp wuy si la yaa war a dajeeg ñooña wax ak ñoom sant leen. mu am ngant mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi, santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi, santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom
ci màggal gii te ñu bari lañu waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam mooy yor boppam bu dikkee ndax li tax màggal dox li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund te kooku yàlla moo ko yor bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee loolu it yàlla moo ko yor Sëriñ Tuubaa def ne sunu boroom yaar séddu ko kenn da ko yoral boppam man gi ak tal gi mu ne keroog xeexu Badar saxaaba yi li ñuy baax baax bu fekkoon ne yàlla teg na ci seen loxo man ak tal Abu Jahlin du añ du reer du ko tal te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut yàlla kon nun taalibe yi nu sant yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal yàlla lu bari sunu boroom it fay ko loolu rekk la liggéey ak pay leneen li ci topp moo di moom amulu dig alladina yuriduna wajha allahi taala humul muridun kon bu fekkee ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko muy sant yàlla ci pay gi mu ko fay di màggal yàlla it ci jox gi mu ko jox moo tax mu tudde bis bii bisub màggal bisub cant cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd yàlla ndax boo jëfalee yàlla lu mu rëy rëy boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal da ko moom moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam dale fa yam fa mooy sant ko sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu yàlla mooy sant moo tax tey jii bisub sant la tudd bisub màggal yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax bi ma wootee wuy si ngeen yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi kon loola cant googee ci loolu la tabbi wax na ne naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii wax ne yewi ku gi mooy bis bii daf leen a waroon a sant nuyu leen sant leen yewi leen kon yewi ku gi moom lay mujje nee na it mi ngi leen di ñaanal ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saaliwu ñu tàllal te ñaan الله لا إله إلا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي والشكر لمن كلي به صار له رضا دون سخط عند صرصار، له ثنائي ورضواني بلا سخط مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا، لله كلي لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من زارا، إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أو زارا. والسلام